some of them CP. But me no fi bother if a PPP. Because me only party is humanity. Love to see my people living in a unity. Human community fi live in harmony. Like the beast them in the hive for what fi get money. Together we can bring the economy. Organize and centralize the Tamagos philosophy. One God, one aim, one destiny. We don't want no tribal violence, we born empty. Last time came forward. How do we meet him again? I'm on Malagis. No, I don't go edit the Lulu. No. I'm going to go to the house. Du wax dara lu santé ko yalla bi nga xamné mo leen jëlé yeen dot mon ñeen ñew fi fekk suñu fi suñu dékk muy Hanova té yalla mo wé bëggé lé ya mo lé ando lé li yëf fi ay xéti bëggé la suñu jamono bu tombé so yeen so leen bayé seen soxla def ngeen lo xamné dëgëla julit am bokkam la motam ñu tam amul ben fay lu ñu tam entertain len te best entertainment moy taw ñu def ko discipline ñu ko vital discipline tam mënu ñoo achieve dara message bi yépp lu tax ñepp di ñu jog pour rek discipline beeno nekane ben gambe lañ joggé te ñu ñoo fi mboka te lu tam fond bi sport bi daf ko gëna neexal motam be man sa tay Hanova la way ma ngi dot mo ah lu neena di nga waaw way bul wax yépp dañ lay wax special interview ñu la special moderate pour yow way I first feel that been that containing lol waaw containing di ñaan yalla ya def yalla success té tam ñaanal brothers yépp ñu bay seen soxla ñew tamit yalla yalla bi am yool fey ñepp li ya def ko mu nekk jaamu jo xamné dina spread be dem be law fi suñu doomi té tam genn ñomé jaamu ñu mën ko def ci sutura ñu ko def ci bismillah jaar ko alhamdullilah rabbil alamin ñu tam jere jeese ok ay kada boy on ma bu wasso yow ma ba Last minute mu lijeenti goal boy tagal bo wor ya wa man amna nu wara dem mo wara ñu dimbali ñu xam sax wor na mo def seet lu tax ñewul last time wa bi lay last time dafa ko kan sama doom jangum duga school nak wala wor rek dalay mu do len baye nu rek lay gis wa diga la neexon na nak torop sax penalty neexon na am nga yeen sen pay du ngey fea wa diga na nak pay bi le fea won na wa no ki su fea sa dañu rañ match bi ñibi non non lolu man yeen ngeen jikan ñuko def ñu do jun match bi nay do lepp fa rek ma wax ni ñu put bu fi am problème yo ngay rañ match gën problème do rañ dañu match aw du ñibi so ngeen ba ñu baal waaw graw kon lolu baana di kon ama wax pay bi kon mu jay len kan ngeen pay bi afé rek ñu def I'm going to go to the house. Yes. Da ñoo door inshallah. Correct. Yaangi ni nak. Wa aksina. Yaangi ni nak. Taxawal fo bu rek. Taxawal mo jël la yaangi ni nak. Sa chabum fi am. No dañ la no teral. Tay dañ la no teral bro. Dañ la no teral ba ngeen ko tam fam nga gan su la fe kasse rek. Waaw. Nga ko téré lu nekk way lu mo wax lu mo netali bu fu dem. Lu mu la ko téré. Te xamna so len yol so len delo
di ngeen am lu rafet loolu no yobbu yu no gumna la yeey man bro té lo prippia nak wa té yo la mu play lu fiya rek xam nga luma min comme ni ko do doxale dot mon rek wa affaire yi dab des nay sama rek am nga togetherness bi yu no mo ci gëna am solo yu no bro xam nga di ñaanal ñepp dal am du gassé alhamdullilah gëna sé xam nga rek moy loolu yu no yeey man ok yeey man bro ci kanam wa Yeah. 5 minutes pause and we are back. Say mo gina tama wax, nga mom dafa sax. To. Wa. Wa to am ngeen dem te noté mom bu dé té réw dur. Amul tay ma jere ba ne ngol sax pere tebi ne no jere ya fangol gisna nga suma neke pere bi rek poche nga da inshallah ma ram ko dik ngol yes ara cha mu ko dawal ni nga dawal ya yo ko dawal ne ka etra ni nga dawu ci taxaw ni taxaw mo an pro ne wesa mo dawal ni mo dawal mo do bad wa ay pa so Yo ya de ko brimen di gulu No no hamina la hamina la Mama edit video la ya ya di kamera ga ga ba ni mo yo Ya ya hay bilahi ya ha toli men bu rafet da nga plaité yi ñaan na la foot play yo kay ba suñu rang ma yo day ma sa ñu dem foot am do football mom 8 world us la ci bu tabe man té la ci nga am yaakaar né té mom bu ñu am dara tan no waaw comme mo la al sawal ke ba mom fofu mo xamoko dara mo wa ci tan ni do ko suñu last game yeah gol bi nekko ci fort di ken is normal you know le gëlé dab na ci gëlé ou di poste quoi tay mom suñu demé tam nañ jima taray ak discipline bi ko sama mak tam mo wonani ko sepp tam mo wonani ko mais ñu def force discipline dem bi suñu dégal bo mu dem la am nañ bo adapté tay ko ñu ñu déglu fi ñu déglu fi ndok boy Djego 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 suma mag da am na lu won ci groupe bi seen ay train ñu wone discipline bobu non ba bari man da bu ko tam ñu def ñu wone ko duko man tam concours la waye tamit xam nga après sport mom ñako ma ci concours mom lo nga football so gisee man tam ma jappo ci ni tamit ñepp ne yo ya fa neega bu ma tok ma ñoo fi tay erreur ñu dem dina wa ñu nañ xanu waxnu won bi ak li lañu utiliser you know so suñu duggé ci bi dañ fay xam def fasel dañu mën bi tamit waaw ñu try lu mëna démé tam force 20 ñu try out ci goal suñu amé goal daf ñu gëna relax ñu suñu doppa da ñu def lo ci gënaaw bi tamit comme nonu la mais biñ ko wa lu gëna nécessaire yubi yow sa boppa xam nga né dem ak ñew bi daf la di stop wa da nga xaf xafal nak xafal war da so démé gaay mëna na ñew ci fi par la suma flam bi dama tejal ok mo lu sañé na mo wax leen da ngeen am wax mo mo nekk sa kanam dinga ko so ente jira ba ngay na tejil yow ko bir ko ñu ñu ñaar di fere da ñu bëgg tax mo wone ma so ñu ma ci so do li ko lu na am one to one by force so da nga skip ba da nga skip so so dina may say mu na dugal bol so so amé bol bu taw dugal am mo dina ñu mëna ba am wala nga ñu ngal li ko gos sa da ci ko ci waye so la ba ko lay bi bi da lu ba bañ baye bi nga bi mu asan rek la ko ak sa way say da nga ngam day yow tay mo ubi
So bu ngeen def lo xamne sa fitness amul ko da nga soral ñeneen ñi la jappalé wala sa so lool la yeen do la duggé fi ngeen communiquer bokkar yaay gis ci gënaaw yeen so lool duggé rek ngeen waxtaan ha na nga deglu sa nak plé sa waay gay sa goal la mu ne na nga mu ne kenn ko score last time wakone mu ñew du kenn ñu tek ko sa goal la mu ñëlat ñaka nak mu ne mom day plé du ñaka mu ne ko ban plé nga gis mu ñaka la dëgg la bañes la bañes la bañes la man dama plé di ñaka de wa ka ñu bet ko so wolo so ko way way ma met tek na tek na ko be paré tek na ko be paré no tek na be paré so démé nga jëmaat banka ci nga roj no tek na bu tay bay ko paré so tek na nga yimbé. Hello everyone, I'm back again, Manla Ajindela. We are here for the finals of Dortmund and Hanover, here in Hanover. And yeah, it was a 2-hour journey. We came all the way from Dortmund to Hanover. And I slept half of the way, which is very normal. So I don't know if it was hectic or not. But we are here, and when we got here, we had some water, we were welcomed, and everyone was nice to us. And we really appreciate that the environment is good, it's sunny. And I hope today the game goes well and everyone is disciplined, because most times there are always fights and arguments, but I hope this time everyone is disciplined and I hope everything goes well. So let's dive into the first half and see what happens. Wow, wow, comme ni ko waxe rek phone bi ci la bok su ko defé ku nek dafa ñoo xoli phone yaram bi ko doxal mo wone xol bi dafa ñoo rek pour ken minute pour yobu amala mi ñu def ko rek mu nek chaan mu nek because li tam lu rafet la team bu joge be deka ñew dundalal benen deka lolu action bobu dafa rafet te jamono bi daf ko soxla because ñun ñepp dañ muna nekk ben ci kaw ku def effort so li su amé dañu gërem ñi joggé be Dortmund joggé be Düsseldorf joggé yenen deka tam ñew fekk suñu fi so gërem tam ñi nga am ñoo organize affaire bi suñ Harit Seyd ak Seydina tam si rak brodasi ñepp way ñu xam dañu ñoy hosi ñu ngi leena welcome di leen wax marhaban bu baax di ñaan tam yalla yanay rafetal li continuer be effrayé yenen team si dem be muna boka ci li bu len fatine amna ay 10 years ago dañ daan def yu demé ni amone na fi waye dafa am luko yaxone moy saganté amone na fi waye luko yax moy ki ñew ak mer bala ki bu gañu ici personal problème am ci lo xamné li jami ñep la anasanga so li yaxone demba nga nak buñ nang mu yaxalat ñu tay té lan ñu muna yobu lan mo ñu muna yobu agalañu fofu moy discipline rek waaw ku nek xamné li chaan rek la té su dara tay ko yoon rek keneen ak keneen nañu because gis nga ñu ñew nañ so keneen na ci mëna li na mëna inspire keneen ak keneen ba ñeneen ak ñeneen mëna ñew bon ñu ngi ñaanal yalla ñu ngi ñaan yalla li yan nako yalla sotel yan nako yalla rafetal li ci ñepp def tamit yan nako yalla gis té fulandil ko fa febar bi tamit yalla musal ñu té tam fegal ñu ko fegal ko adina di ñaan ñi joggé dekkay be ñew bi fi tamit ñu ngi leena ñaanal yan na yalla tam délolé ñew ñepp ci jamma waaw ñu fi gis bro suñu gija gis té li dafa neex biko li tax na nga gis ko xamne gi nga ko gis lu yaga bon li dañ ko bon yeen tam yeen ñep jere jeen ñi hos li yeen ñep tan sen taw way refet na way nak na tanga nak amul mu seeda ha señ bi ha jere yow way assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aja yo sani ba sani bisila aja bi yon wa wa man ana di content rek delsi wat suñ diga mané ko wa yo mom am ba fegé ko wa xam nga affaire yi mom mané ko ñu ñoko fi yaaga def tamé xam di santé yaara né xam nga style mu fi tamé xam nga at least am nañ lu fi bay gënaaw tamé xam nga suñ ko tobé di sé tamé xam nga mu ngi jappal ci xalé tamé di leen dimbalé all the time xam nga mëk so né tamé xam nga gaay ñu ngi jappalante style xam nga gaay ñu ngi mëna dem tamé bété ñom nak xam nga di leen gërëm ñom tamé because ñoo né ñaar yoon waaw fékal nañ ci lu so tay ñu ñëw nak délo leen dukal ba paré play final bi xam nga ko benn bi gaay dañ win benn bi ñu ñu win ah bi final so waaw waaw sante yalla yalla comme ni ko waxe rek yalla yalla yagal jaama sahal jaama tamit xam nga
waaw ñu try rek maintain discipline bi xamne ñun ñepp ben ané ñama waaw di content rek manako waaw ci taxaway bi mom wax deug waaw alhamdullilah bobu mom waaw Je suis là. Ma anda sey jabaru suma harit bi waye dañ am trafic ci yoon bi motax ma lit waye ma fi ñi ka ñom ñep wa place lañ lolu tax okay ba non non du galen dañ mel naño gëna ñew so ma gëna ma bay len dañ ma won 5 minutes ma tok man 5 minutes bu mu jotté man ma bay len fofu nonu ma ñew motax ma xawal lit sa bu ak trafic biñu dégal ngeen ko wa baxna amu problème bu leta dé ah non diga wala ñu switch coach légui ni ñu def king bay coach non also ich bin zweimal 35 Minuten wir wollen respektvoll das Spiel stattfinden lassen also gibt es auch gelbe und rote Karten aber warte du wenn ich das sehe dass ihr ein bisschen zu hart rangeht dann gibt's eine gelbe Karte als erstes wenn ich noch mal sehe dass einer noch härter rangeht dann gibt's die rote Karte das heißt aber nicht dass ihr nicht mehr spielen dürft ihr müsst 5 Minuten raus und ein anderer kommt für euch rein und nach 5 Minuten wenn ihr euch abgeregt habt könnt ihr wieder reinkommen wir wollen dass ihr alles friedlich stattfinden lassen Thank you.
Thank you.
the communication with this lady. What a pass.
waji dafa push goal bi mune sa waji mune goal la paye bi colout goal faun la call
ñom sen gaay ñu ngi courir né goal la so gaay sko nañ ñu won not wa bo mom goal bu set wej la nagu nañ ko way ñun tam dañu play pour sko dañ na sko baxna kon gis na da game baangi tanga ku nekk nga play lu mun wa lo neex na gis torop game baangi tanga tension la am nga football mom tension bi mom du ci ñaga tension bi mom fokk mu am ci way am nga rek fokk ñu cool suñu bop rek way def len tanka bu len tamante tanka ma ngi gis gañante yu bari ñu duñ tamante baxna jere ma mom hulo nañ be pare hejo nañ ñun ñaar hejo nañ ko rislaw ale mom lañu hejo manako si wagi you know mune goal la manako goal gi du goal because fokk na su refine goal la lolo nek goal way su refine nekut goal du goal yena ko dega mine fokk na ah waaw di lolo football you know because yow refole bi su ne di dugut ci ebo sa mu laal bal bi way da refole bi ne found la te mon tam luma gis man yakana ne found tam mung ba way nar bi xam nga war nga na wa xamuko dege wutuñ deka koku nar la waaw lolu dega la way ñun tam dañ bëggon fi appeler lolu tañu indi nar bi way nar bi xamul rules and regulation yi xam way hangali wa bi nar bi xamul rules and regulation yi war nga moy matiyan waaw oncle tidiane kon ma ngi la nuyu yo yaay refri bu ma defal wi waaw bu es waaw fo faral faruma fen fumi ndek baana sho wa fumi ndek baana waaw baxna dega ngeen ko mine faralut fen ñu ngi sétal sa bay wa yeen nga sétal wa fumi ndek baana yeen nga jidogu won not wa fumi ndek baana baxna ñu sét ni ñoo mujjé second half bi jerejeef wa yo gis nga halela ñun dama len de wax ne ñun dañ bari halé suñ dekk gomuñ ko yaangi bax fausse goal bi ya ko wa mako jam nak billahi way man mom dama de halé rus nak way bi mom koko tudé ah sama dom bi la ko tudé ramatou lay mom mo don genté last week non eh ramatou lay eh boy do len wes boy ah yaangi play nak gis na yaw ya duga goal bi ñu ne nekul wa way football la lolu mom is normal so ñun mom nañ continuer ñu play ko fon la ñun yeb gambians lañ on a sang lolu mo tamanta ma ñew bokasi rek pour ñu yeb ñu am fon nak comme lenen so ñu yeb dañ wara bay suñu xel goal la ñu xamne sa benen team bi xamne ne goal la way is normal da ngay gis real football sa di wone goal la wala du goal so way refli bi mo xamu dara ci warga fof wa wa mom xamu tamit lolu way tamit goal amul li warga ko gëm dafa sor way is normal ñun dañu win inshallah baxna ko jere jef assalamu alaykum wa alaykum assalam ah papa ñu ngi la nuyu ya nge setan football bi ñu nge hecho fi am like couple of minutes ago ci force half bi ne goal dafa am refli bi mi ne nekut goal yo lo waaw man pour man bima dege bima doré bima gisé dor bi goal la yu waye ma gisé refali bi tam mu fouf xamal ma refali bi fouf mané bon xana refali am lenen lum gis xamal ba so comme quand refali am lenen lum gis ya gis né mom dafa am opinionam waye tam su dé dañ wax warga bo benen façon ngi régel la wow dañ sanga warga benen façon ngi conditions la so dia gis né bo espéré na comme brodo si né bon goal la ci ko né warga la wow parce que fokk na né refle bi hamut ñun suñu rules si té dé gana si yeen ngeen bi ga ñuy fofu tam dé gana si yo sa yaangi wax lool wow lu mel nonu amon na dañ ko ko ngeen jox ko gañ té ñun ñoy host so si fofu man gisson na ne boy sa mo ñu wara bon goal la waye be tay tamit bima ñewé gis ce gars yi mer mako ko wax monako leg ngeen ko waye mako war melni waye na pour man nak lima ci jang dal totali dal yobu na ma fa sori yobu na ma time warga ida dan tanga jir bi kañ tanga na tanga na gis na fi warga mom wa te gis na fi tamit leen tam boy si ngeen train dinañ am team bu baaxa baax fi ay mati bana yo ci gembi la boko legi good waaye ya rafet waaye Suleiman ameri bana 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 re mag bi bana re jot boko Same thing, suma mag di fi la nan taxaw ko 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 ko
dor ko mu danu ñu dora bu yaa bay wala do na wess bay jël len sa boy billahi yaram wa taama ma nga so dege ci biti rek ko nga motivate boy ci bro ah amere wala yo yo bu ngay xam ba xawi rete boy ji boy na re gre mi wala Wa legui legui tam da nga yu sa may do ma sa xol
lebar yi fop legui legui mu am lo xamne mu neka raay mu def rom du ko ñun gaay ñu ñu ci lebar gaay jaaneel leen amna sta amna sta man fu la bo bu ma ñu am ciow rek bara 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 No. Good camera. Advantage bi dang ko bay legui dis advantage bi soko fufut gay nekati yu legui soko fufé gay di yu ñu ngi
Non, d'une hé. Saga na ben play ci bir lak. Sago ma ken. Dama ko solo vente mo na red card. Rekal bi way saga bi. Rek mo ken. Yo mom kay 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 kay. Kay. Red card. Waaw waaw. Red card. Red card. Dama jena. Mo ndi sosibi fi bi. Mo ndi sosibi fi bi. Red card. Way no sene. Let's give no. Mino ko hey. Sibiti. Ma ko gis. Organize len nak parce que ma ngi dégué nga hulo amna ben player bu duga bi ta waxu len ko mu duga non lolou tensionu game bi moko waral because da nga tiafane ñun waaw borom discipline kay fi discipline lo bu duga sa bobu da ke waxu la nga duga bako dé waral because match bi dafa tollu ci stage bo xamné ñepa ngi iga pour win so tension bobu mo taxone ñu so ñepa ngi yakamti parce que waay lolou neko discipline waay unfortunately mom bu duggé sa mo joxé goal bi no so ah assalamu alaykum dene nga goal yu bari dé wa goli bari na tay torom men ni way ni lek la mënon na démé affaire yi mom tay mom ni la wara démé yo dama la bëggal té force goal buñ score non ñu né nekut goal lolu goal la wala du ah goal bi goal la goal la goal la goal la way football la tamit do mëna ñëw refal bi jël décision am nga né da nga wé ci décision refal jere jef na nga def ma ngi fayn ma ngi gis yang don hulo about ku duga ci field bi without ken dugaluko ak footballer yang do wax ne lolu neku discipline e pare mer nga be tek file bi ci souf no wa luma mero moy lena la rek xam nga comme suñ jitalé nit ah comme nga nek sa technical side ci football bi ak nu tension bi muna hay ah bala nit di dem di dugal bopam di substitute bopam dafa wara hal order bi from technical side am bi so lolu la gis ne dafa am ko xamne dafa dem dugal bopam ci field bi te ken jor ko ben order so ma dem message bo xamne ma feel like ne xam nga amatuma ben order waaw comme dañ ma touti lolu tama tek file bi mon tamit xam nga surrender waaw ok way at least dugam bi amna lifin amna njeriñ parce que dugana rek c'est quoi mom ci bobam man waxna mom after the game amna impact way dafa wara har order bi nekul na dañ wax ne duñ ko dugal understand nga because mo wa mom la dama ko ne ok way this is dañu wa fi yefi dañu wa yefi discipline next time ñu né waru lo duga without ki joxula order bi sa ko joxula order bi pour nga duga ak game bi num am tension waru lo ko def it's not discipline yo lo am pour wax wa ok man limo am pour ñëkaw moy ma ngi apologize waye man suma on side man dama taxaw suma taxaw bi goole bi design dafa giina ñu gestu gis ne man rek ma fa taxaw so si la ma gay o ñom bi bu yeb witness nañ ko waye mistake la tamit man suma side ma ngi apologize yeah di woné né tamit du amat lu mbon bu affaire dañ ko rules la dañ way clip am ñu digital ya nga understand coach mo la wara assign pour nga duga wala nga duga so li man ma ngi apologize woné né du amati su sobe yalla wa djegalu na nangou wa nangou na apologize bi té understand na né tension game bi la té football mom mané ko du sidé wa bari haja wa du sidé ñaka tension mom su démé gis nga after game bi sa num démé ñata yon nañ ko stop because of am tension game bi la rek waye tangod né xam nga at least né win nañ té ma ngi apologize pour luma tek mon tamé luma topos mo xol yo feel na yene king of warga bi what do you feel wa di waxon na la ko before mune la né dama jël cop bi té dañu jël cop bi Dortmund because xam nga xam na né boys they are very good players dogu malade ñoko commencé ñoko jël waaw ñoko commencé gaay do nañ ngembe am confidence waye ñu ngi am bénn game bo xamné fokk ñu délu ci bobu moy game yi Birmingham bi go Birmingham tamit fokk ñu wër fa délu because ñom waaw xam nga gaay ñewon nañ am nga at least win ñu so gaay dem nañ yeah yeah about 2 weeks time nañ ko programme dal yo we let you know fa dess na soma am na bété bu soma amu té kay kenn soma bi na am ci bi taw bi sa dañu play na wétan gambe dañ nan play na wétan so dañ ko def na wétan rek dañ ko change from warga warga to na wétan wa visa last game bi moy na wétan yo ay mon tamé di len jërëfañ jël yeen so gisé warga warga bi tamé am gam united la wax de gan yalla ñoo ci japa xam nga def ci lu nekk be at least affaire gi gëna accès fo stage ñu agani so ñu leena gërëm di leen santa go fuñ jog rek ñom ñu ñoo topa di anda ak ñun so wax de gan yalla amuñu sen fay manako bi ci ko sa kanam rek kim bay amin way jerejef jerejef du len di amé affaire way ba ko amé ma tay ma and ak mom dina la jëndi ci affaire fa la tok rek tok di amé ko nak hulona yuuna def na lu nekk tay ma la waxon tay man ma anda bagage ci nak ma anda ci mu kay am ni waxon na len ko skole waxon na lu la len wax de waaw de ga lo la wax yo kan yo wax bi ak yo yeb mom wax nga ni jaru ñu wax ak yo way tay am nga football way kay mo way kay xolal comme dañu waxante de ga rek ma interview rek legi da nga bëgg wax digal té da man tamit da wax ba de ga man ok waxal man don sétan da ci ting ya may gis yeen sen reflet bi or whatsoever mu don fouf yu bari yu nga xamné full hand over they were right way am na Dortmund yu nga xamné dañ ko dé am du ko dé fouf yeen xam ngeen lolu then goal bi first goal buñ am lolu goal la won suñ ko waré sét waye wax bi moy
dégga ref li bo len andi mo xamou suñu rules and regulations yi yeen tammi fofu ngeen defé warga warga rusal regulation warga warga rek isi won refali pour xena mu gina fiya ku bokut xano bokut bokut fi waye mom mu ngeen ñu play standard of football bi lom play dañ def la ci football mo lolu lom play ala sa mo tan nga li warga warga la nekut standard de football la ñe lolu lañ faté pour waxoko ñe lolu lañ faté pour waxoko xam nga waye normal advice su leen normal football lim fouf faul la waye warga warga standard amut amut yoy lolu tax rek legui ñu ngi ni di jox Dortmund sen cop bi sing ak ji ño fi nek sen player Dortmund ñi ngey jël ah kon mbokay gis ngeen ko bu football bi jexé mo ngi ni wa Dortmund ñi nga xamne ñom ño tek cop bi ñom la yalla jox ndam li degena olof gi nan fuñ la newi rek bu la nexé ndamo Dortmund kon Dortmund nga ni jël nañ ndam li gannaaw bañ gisé football bi xawona metti ca jël bin ba nga xamone amna goal bo xamne amona sa way gaay yang ko bañon daf ci jappa torop depuis day one ñu na mom lay no yeah so be legui no so mako wax thank you very much content nañ ci no yeah ba paré ñu ngey jajeufal tam hanouba because kay ñew na ñaar yoon so ñun bi moy suñ first time so kenn du ñom you know yeah so ñu ngi leena wax jërëjëf you know yeah content nañ ci ñom you know so I hope ne comme dina continuer tam because bëgguñ mu MV you know mu neegal lo xamne dañu buddi ñew gaay di ñew so dañu gëna xamanté you know ñu gëna buddi joko dafa gëna noyal digante bi you know so content na da simu ngi andi gambeni together even though they am tension but at the end of the day we are all brothers lol tension di game bi la football mo mel nonu ata mosto yo you know yeah so ata mo mosto yo na content oh man kay ñana di bik way am leena tam fi mo suma dekk man fi ya jike man fi am luma jaxal ha nga luma jaxal dama ko watte fa melni da ñun suñ koto yeb ñun suñ oncle yeb hanover lañ joge so manam dañ dé support Dortmund waye ñu ngi support Hanover ci fet waye Hanover ci sen bobu xamnañ ne supportuma len because team bi mako amé won team bi mako fom nu melni man mako alé yeb man ma len fom ara ma djégé la sen bobu xamnañ ci so duma len dé djégé sax because dama len xam torop suma len djégé ñé rek du ba so sen secret mako xam lo dama mën lena ñu mën lena door ñaar yoon so neeku lo di len far len non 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 ci so duma len dé djégé sax suma ñé dama dé melni gan man tamit suma fi accès waye wa fi la nak okay baxna wa jerejeuf yeen contane nañ torop dala ngeen ñu ganale ngeen ñu contane nañ torop jerejeuf ñoo gëna contane man tamit lima dégeeralé cadre moy Cheikh Baye suñu brother wa dégane yalla taxaway bi amna solo because of covering bi tam luñ soxla la because of adina solo xammi media la am ñoo ne ñewuñ té sa waye dinañ ko sétane live o after tam nañ ko mëna follow ta benen yoon keneen na mëna ñew xam nga so effort bi ak yow tamit yëm ñu mëna ci gis tamit amna tamit solo nañ ko gëna continue rek pour ñu bi ek strong Gambia fok mu lañ muñalante sacrifice ak bay nonu because of ku nek ci ñew ak ego bi rek duñ dem so pour ñu achieve liñ bëgg achieve mom message bi pour mu jaar fok ñu yëp ñu dal ñu calm xamne fola rek because at the end of the day gis nga ñepp nga calm tension bi mom du dem mëna ñaaka waye with discipline rek comme niñ ko waye ta contane nañ contane dañu ngay ñaan mu gëna continuer fu mu ngi mëna nek benen yoon tamit ñun tamit nañ ci mëna boka support tamit brothers tam señ bi tam ñu la gërem ci taxaway bu baax wa gën ko keep up Suleiman tamit mom ni la ko yalla mos di bindé mom am nga dañ ko nek ak le yalla may mom Angleterre soko fa fekke tam ni la fa neke won bimu fi ñewé tam ci loolu lañ ko fi xamé won le bimu fe joggé tam bimu fe joggé sa daf ñu manki ci lu bari so am ko fofu tamit benen dimbal la because bir gambiens dafa am ñoom tam yalla fa leen select dafa leen tana for a purpose for a mission wa because of ñepp mënu ñoo bokka m dafa am ko xamé su ñewé sawar rek yépp ay dem wa because mbolo bo gis fa mu am ko ko jité dune mom ñepp ci lepp waye koku la yalla day bu def mo am ben inspiration mom am ben spirit bo xamne su taxawé rek ñepp dañ ko ci dé topa mom non la mel su ko fé ñi ci yalla bol def ñu yow lu suñu dégo di waxtaan rek gis nañu mëna yow bi ko ñu ci bari mari la doñ la nekkane dañ lay topé rek so dañ lo suñu ci jappanté xer rek dinañ gëna dimbalé ñu muñalanté xam tamit né aduna ci tamit jëratu ko légui ñepp nga nekk béna ñun as gambiens tam war nañu wara mëna nekk béna bu mu nekk rek ci football waye fi sa simbiri diina gi bu mu nekk sa simbiri diina gi bu mu nekk sa simbiri culture bek anything waaw as gambians because gambian ba jitu anything being a gambian mo jitu dina jitu anything
so because of fufi nit wañé ko ñu ñoy wara taxaw su fini febar ñu ñoy wara taxaw su fini amé tam bané tam ñu ñëp ñoy wara bokk together so message bi non lañ ko wara mëna spreader mu gëna mëna diwé té ñu ngi la gërëm bu baaxa baaxa ba yalla yalla fay leen Jerejef ne len ñu ñoo len mun team bi dañ ko la jégal lu ndaw rek xam nga rek dañ am lack of discipline waaw dédé lack of discipline la rek lool la fi waté lool la ene advice dot mun jox len sen no yaru wuñ sa ñepp am nañu discipline bi mo dess yaru nañ de way discipline bi dafa dess no way man la ñun lu méti méti ñi ñoo len upp discipline bu wax ñi dañ ñi dañ ñoo suñu dëkka ñu player ñom nice honestan nga jabal len duñ walé ciow sa ñun ñoo dañ ko lay bayé gaay wa ñu ñu ko leen goal bu leer nañ gaay na nodu goal di complain am sen goalkeeper be sen magi sa wax nañ ne goal la waye problème bi moy nekut ñom ñom tamit lu refli bi di wax la ñoo wax parce que refli bi mo xamut rules and regulations degala yow xam nga rek boreli bugue mam du fa ñomol duggé mom mo togn bopam xam nga wa affaire yi mom gamien ak gamien nga inin nar pour mu ko xam nga rek nar amun fit xam ñu jox ko gamien mo lay gën xam nga lu metti metti sa dine honestan baxna jerejef ah tanka bi naka mu baamu ge tane wa fu neexé tane bu baaxa ba waye tay dama am benen gañu wat suma uncle bi wa dala bu ma solo dama dafa lifine dafa dafa tuis wa debi force bi wa bo second la bi mu ma don disturb nak buñu scoreé sen 1-1 bi naka goal bi num faamé wa goal bi suma wol bi deglu wuñ ma ba paré man bol bi bu ñëwé dama ko ponch mu laal gaay sen striker bi loxom bi handball la sax waye xam nga rafali baangi sori so mënu ko gis wa so lolou sa fofu nonu nañ ci waxat da ngeen soxla discipline sen goalkeeper si waxa yeen deglu len ko wa waye comme rafali tam dafa sori su deggé non nako don gis su rafali bi deggé non dafa don gis waye bol bi handball la waye after motax man suma tanga bi after ma don metti motax ma gina waye player ya defend nga ball ci bari sa gene nga ball yu bari we are very proud of you yeah tay mom dama ñeu pour win xam nga because lu bari la tek xam nga no win nga man ma call anti kuta sa ne ko hola sa jeke tay mu ngey gene ball yep I know wa non la war demé non la war demé gis lo chakri mom ko defal sax tom war nga mos de bari wu sukuru wa bari chakri rek la mu no may no amu safara chakri bi dafa tek be pare bari wu sukuru man dina lek safara bi amu budé 17 ñibi la ñun ñepa 17 pour ñibi ah da nga meron nak meron nga torop naka la ñu def parce bu gaay ñewé ñu neñ leen welcome ñaar yoon gaay leen score sa ñu baye ko gaay té handball la woon wa té fi dañu saata dé wa so lo mo dama amona hop té boy dañu win mota so boy ma ngi téla ñew ma fi jégué ñepp depuis 12 ma ngi ah lolu neex na déga gis nga ñu mel ni lañ soola dafa discipline bokka na ci ñu discipline dot mu waye ñeneen ñu bari discipline ñu pas essa discipline lo wa mu pro wa next time bo ñu salam aleikum wa aleikum salam ayo lo reugul ni té yo da nga ñu saata ndax am ah way bu bay bu wax lolou way yoy li du satiat yi han xam nga man lu mo man dama len bëggon sa pour yeen next week yeen ñew su ko defé ñu all hands yi ñu mën leena am you know ndik ndoy lu len dictel gay defun lolou you know oh yeah really you know so magi bu ga dem ñun no magi ñoo bu ga fé ko xam nga so yone ay halel ñu door len wa ñu magi ñoo nak tamit mu na fé ku ni ñun halé yi ndaw lañ de dérë di mu ngi yeen halé yi ñoo gëna graw magi sa you know Abana amu problème ñu né saatu ñu lan ko dégg mënu lo wax mënu ma wa dé chay bala ma jaxé dédé way amu jaxé fi man mala la té rek wa football bi num démé rek ak saaté yu doon am fi doom ñu ngi wa yéna ngé saaté yéna ngé saaté chay def ñu against té Hannover la dëkk refli bi def ñu against mu ngi ni Hannover la refli bi def ñu against ki caméra against ñu ñom ñepa ñu against yow mi sa dang ñu against ala bi dama ko yoree after man king ba interview wat ko comme dama ko against kon luma ko interviewé ah wa kon bay ñu jékkal wa way dinañ ñëwaat ñu ñëwaat wi nat la ñibi waat wa mom naka la tudati man mënuma wax ni kon ma wax ci yende ki suma way la te yow mom moy lolu yow mom waaw suma dom nga way nekaleen ci jama yalla na jama yalla naka lo gis ki mi ñu ñëwaat magi am ñu ba lolu andaga ci No, ki ki lay da haple hale isa so magi bu gan nañu am dot waaw ki lay ki ken de gangen magi man sa dama appeler waaw 60 above mu ngok 60
dédé waaw ñun door nañ 60 nañ orut ñu commencé ko 50 above waaw 50 above mu ngok bax na nañ ko téga nañ ko téga nañ téga bobu nañ ko def nañ délu ci waat nañ délu ci waat so Dortmund finally ñoo win cup bi ñoko commencé ñoko win it was a very calm tension la game bi amone tension bu bari sax parce que Dortmund ñu ngi wax né am nañ penalty yu bari aw foul yu bari goalkeeper bi nangou ko fouf ak yoyu but at the end of the day win nañ waaw ñi ngi ñibi warga warga bi nak amna ñak amu discipline bu bari Dortmund war nañu discipline simple bu baaxa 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 baax amna player bari nga xamne amuñ discipline war nañu baye nek ci bir game bi di hecho wante di saganté or whatsoever I think that man advice may am moy ngeen am discipline mun ngeen play torop mom mun ngeen waaw mun ngeen torop way am len discipline game bi baaxna torop play ngeen bari na tension am ngeen problème ak coach force sen force coach bi ñu gënné ko ñu dugalatal leen benen am ngeen problème ak coach way at the end of the day he was just doing what was game bi lum doon lajté rek so yeah it was good.